salaamaaleykum mbokki internet yi daleen ak jaam yi Sen Sport 221 transfert la ñuy wax Paul Pogba dafa dal di dem foofu la ca AS Monaco xam nga rek fan yi doon na leen wax ne kat ñii di waa Monaco ñu ngi ci mbiram fi mu ne doon leer na Pogba dafay signé ñaari ati contrat ak équipe boobu di AS Monaco nee nañu nag am na club yu mag yu ko bëggoon rawatina Al Ittihad bi nga xam ne foofu la N'Golo Kanté Karim Benzema nekk ca Arabie Saoudite waaye nag ki nga xam ne mooy Paul Pogba kat dafa tànn kon dal di dem foofu la ca France ak équipe boobu di AS Monaco expérience am nag ñii di Monaco xëy na mën nañu ko soxla te Monaco nag équipe la boo xam ne dafay dem ca Ligue des Champions ba bu fekkee Pogba maanaam am na lu mu dese ci tànkam ba léegi bu dee la mu mënoon mu ngi koy mën ba tey loolu dina nekk yokkute bu ama am solo ci ñoom ñooñu di Monaco bu kooku di Lamine Camara voilà kon loolu mbir la moo xam ne gars yi leer na ñaari ati contrat la bu ñu sukkandekoo ci taskatu xibaar yi ki nga xam ne nag moom la ñuy wax Juan Garcia bi nga xam ne kat Barcelone ñoo ko daal di signé gardien wu espagnol la wala nga xam ne officiel na ci fan yi weesu kay di xibaar yaa ngi xamal ne kat moom ay traite lay jot maanaam daal dañ koy menacer yu doy waar xam nga moom Barcelone gi nga xam ne dégg nga maam fa la nekkoon fa lay des ba tey rek ndax espagnol de Barcelone la jóge wala signé ca FC Barcelone signé na ba noppi sax waaye mu mel ni fans ya dañ koo mere lool ndax dañu jàpp ne ñaari club yi ay rival lañu ñii di espagnol bëgguñu di renforcer équipe boobu di Barcelone te mu mel ni seen gardien bi nga xam ne kat dégg nga maam fu am xarañte la jamono bi ba ne leen fa dem ca Barça mu nekk loo xam ne métti na seen i fans dañu koy woo ñii di ko woo téléphone di ko saaga ñii di ko dégg nga maam menacé lu ne mu ngi koy dégg jamono bi moom kooku ñuy wax Garcia ba dafa mujjee sax changé li nga xam ne mooy numéro téléphone bu nu su nga nekkoon taskati xibaar voilà mujjee naa changé li nga xam ne mooy numéro téléphone te nag génnam sax fi mu ne nii bareetul voilà même sax li yenn événement yi nga xam ne xëy na dañ ko koy yëgal sax du ci bëgg a dem ndax kat jamono bi xat dëgg la def foofu nga xam ne mooy ca Barcelone bi nga xam ne voilà fa la dëkk fa la signé maanaam fa la defal li nga xam ne mooy transfert am génnul fa waaye ba léegi nii mu ngi dund ay jafe-jafe ginnaaw transfert bi nga xam ne def na ko jógee ca Espagnol wutali équipe boobu di FC Barcelone voilà loolu nag ne nañu kayiti xibaar bi nga xam ne mooy sport moo daal di xam ne loolu loolu nag gars yi war nañ ci génn quand même xam nga am na ci yoo xam ne moom dëgg-dëgg maanaam rivalité jaru ko voilà football moom transfert mënu ci ñàkk te nag boo xoolee équipe boo gis tey ji mu taxaw voilà di am lu muy wane am na fa joueurs yu fa nekk yoo xam ne formé wu ñu leen dañu leen jënd voilà loolu nekk loo xam ne gars yi war nañ ko bàyyi nag voilà Espagnol googu am na joueurs yu jógee Barcelone di fa dem xëy na mën na nekk joueurs yoo xam ne Barça xëy na yittoowu leen loolu Brad White jógee war na foofu nga xam ne mooy Barça dem Espagnol xëy na seen yaakaar moo réyoon ci gone gi nga xam ne mooy Juan Garcia bi nga xam ne ñu ngi laam-laamee sax ne xëy na moo war a nekk numéro 1 bu FC Barcelone loolu mbir la moo xam ne xëy na du yàgg dara dina daal di leer voilà bu ñu yeggee ci pré-saison yi wala début saison bi lee en tout cas mu ngi dund jafe-jafe bu nu sukkandekoo ci sport